salaamaaleykum waa Sénégal ñoo ngi ziar ñëpp ñoo ngi bégee ñëpp ñoo ngi ziar kilifa yi ci aada diine ak cosaan comme nuñ koy defee saa su ne c'est très important di leen ñaan nag surtout ngeen partager comme on l'a toujours dit il n'y a point d'effet sans cause du ñu jóg nii rek bëgg a wax pour wax dafa am lu xew te lu xew ñun ñëpp la concerné. ñun doomu Sénégal yi ñun acteurs yi nekk ci lii di système éducatif bi ñun professeurs yi ñun étudiants yi ñun élite intellectuelle sénégalaise gi ñun compatriotes sénégalais yu nekk ci diaspora bi un peu partout ñun ñëpp la concerné lu xew mooy disparition tout azimut suñu matière grise gi di Diary Sow c'est très important parce que mbir yi dafa niroo ni lu simple la alors que c'est pas du tout simple te warut simple lu tax ñu wax ni c'est warut simple mooy Diary Sow consécutivement 2 fois consécutive nekk meilleur élève Sénégal gi yépp toute l'étendue nationale 2 fois, et si j'ai pas oublié, elle a publié un livre goo xam ne je pense que présenté na ko un peu partout journalistes yi jot nañ ci politiciens yi jot nañ ci président Macky Sall ci boppam recevoir na ko kon xale googu réer avant ma leen di wax citoyen sénégalais elle n'est pas n'importe quel citoyen du pays. Matière grise Sénégal moo disparaître doomu Sénégal moo disparaître kon mbir yi warut simple sama gars yi partagez leen s'il vous plaît ñu mën a waxtaan parce que c'est très sérieux avant tout maa ngi remercier étudiants yi nekk fii Paris wala fii ca France fii wàcc tey en masse au niveau du 13e arrondissement de Paris di liggéey di manifester seen bopp pour ñëpp xam ni seen benn compatriote moo disparaître doomu Sénégal moo disparaître te léegi mu mot ay fan mu ngi nii presque une semaine Diary Sow kenn gisu ko presse française bi dafa jël temps lu yàgg dëmb laa gis RFI soogu ci wax te bu fekkoon benn doomu France wala benn doomu espace européen moo disparaître laa la wax biiru Sénégal ça allait créer un grand tollé médiatique et au Sénégal et ici même en France mais doomu Sénégal di matière grise du Sénégal Diary Sow mu disparaître nii état Sénégal sa doo gis mu manifester wu carrément nga sentir ni am na lu xew loo xam ne du dëgg du yoon te xamuñu nu mu fa demee tey xale bi njabootom famiyom ñu ngi ci tumuranke duñu nelaw duñu lekk duñu naan waajuram duñu nelaw duñu lekk duñu naan ay xaritom xamuñu sax lu ñuy def rawatina étudiants sénégalais yi nekk fii ñu mu doon fréquenter ñu ko xam ak képp kuy intellectuel nekk doomu Sénégal nekk borom xam-xam képp kuy yëngatu ci wàllum éducation nationale ngay professeur képp ku gëm sa réew ngay patriote lii xew nii tey danga koy ñaawlu lii xew nii tey dalay laal parce que da ngay gëm ni ñun amuñu sécurité ñun étudiants étrangers Sénégal yi amuñu sécurité fu ñu mënti nekk ci àdduna gi lu ne war nañu mën a dal te suñu état gi du ci def dara donc dafa jot ñu lancer benn cri de cœur comme ça suñu gouvernants yi xam ni nekkuñu di jouer seeni rôle ci seeni compatriotes yi seen citoyens yi un peu partout fu ñu mënti ne parce que lii xew ci Diary Sow amoon na lu fi jot a xew lu bëre ci doomu Sénégal yi bitim réew te doo gis état Sénégal manifester loo xam ne luy wane ni da koy naxarlu doo gis mu jël décision gu ferme pour sanctionner dëkk yooyu noonu te bu fekkoon doomu France wala benn étudiant France moo quitté woon tey France dem def stage wala dem defi ay recherche biiru Sénégal mu disparaître France dina am lu muy jëflante ak état Sénégal France dina am lu muy def état Sénégal
ba état Sénégal dina yëngatu pour kooku ñu xam ci lu mu ne mais tey tel n'est pas le cas. Diary Sow nekk matière grise number 1 pendant 2 ans Sénégal mu disparaître muy mel ni ab ganaar moo rër quoi mu mel ni ab genre mala moo rër état gi tey étudiants yi lu ñuy def ni état Sénégal war na occuper espace médiatique France bi yëpp ñu xam ne am na doomu Sénégal bu disparaître mais gisuñu loolu donc ngeen xam ne l'heure est grave tey xamuñu booy bi ci lu mu ne ñaaw nañu njort kenn xamut suba ban information mooy rot jëmale ci ñun lu xew par rapport ak xale googu noonu kenn xamut ci yan loxo la ne kenn xamut ci yan condition la ne kenn xamut xanaa mu ngi dund wala déet kenn xamut xanaa mu ngi lekk wala déet est-ce que mu ngi nelaw est-ce que mu ngi naan kenn xamut xanaa ay nit ñoo ko jël kidnappé ko pour mu am lu ñu bëgg a jëflante ak moom ci leneen pour ëllëg kenn xamul parce que elle n'est pas n'importe quelle personne nañu waxante dëgg Diary Sow n'est pas n'importe quelle personne c'est une matière grise du Sénégal xale bi savant la pour ñu wax leen ko savant la parce que biiru Sénégal bi yëpp toute l'étendue nationale ku taxaw naan moom mooy premier pendant 2 ans kenn mënu teggi ndëndam ngeen xam ne xale googu noonu du n'importe quel citoyen kon n'importe quel citoyen sax dafa warut exister biiru Sénégal ñaata immigré ñoo dee fii bitim réew ñaata immigré la ñuy assassiné bitim réew ci ay cas yu doy waar yoo xam ne état Sénégal du si xuus ba ñëpp xam dossier gi lan moo xew lu tax kooku mu dee jusqu'au niveau les plus profonds ñëpp xam ni dëgg-dëgg kii lii la def moo tax mu dee ñaata doomu Sénégal donc nañu waxante dëgg dafa commencé doy waar te lii na fu mu bëgg a yegg buñ ko seetaanee day catastrophe parce que sénégalais day dem ba du représenter dara en dehors de son pays africain day dem ba du doon tous en dehors de son continent parce que africain day gënd dara dal ko mu dee bitim réew duñ ko lijjante justice du am du ñu appesantiru dem jusqu'au bout de l'enquête ñu xam kii lan moo ko dal recherche yi nu ñu koy wutee sax du ànd ak pragmatisme du ànd ak volonté du ànd ak courage du ànd ak patriotisme donc ñun il faut que ñu xoolaat suñu bopp suñu njiit yi war nañu rus seen élève number 1 Diary Sow mu disparaître Macky Sall page Facebook am léegi laa ko vérifier gisuma même benn instant benn post su ma juumut man page bu ma gis boo xam ne Macky Sall moo ko moom gisuma benn instant benn post bu fa jàll buy wane ni Diary Sow lu ko dal moom Macky Sall laal na ko lu ma yëg mooy ancien ministre de l'éducation nationale de Serigne Mbaye Thiam moom moo signalé gars yi def ay post wane ni xale bi dafa disparaître te xamuñu si yan loxo la ne mais monsieur le président de la république boo xam ne moom en tant que première institution de la république bëggoon nañu moom mu manifester wu mu wane ni moom lu xew ci par rapport ak xale gi neexu ko et que tey France di état France bi ci boppam gouvernement Macron gi ci boppam war nañu teg ay procédures yoo xam ne pour ñu mën a feeñal xale bi ñu xam ci lu mu ne parce que sénégalais yi nekk fii ci diaspora bi kenn nelawul dafa mel ni xolu Sénégal la ñu jël tëj ko kaso dafa mel ni xolu Sénégal la ñu jël di ko jamati kacax-kacakee ak paaka dafa mel ni ñun la ñuy saigner parce que suñu sœur suñu compatriote suñu citoyen réew moo disparaître donc dañuy lancer appel suñu autorités yi ñi xam ne njiit da nga koy niroo parce que ñun am na luñ ci soupçonné ñoom war nañu xam xale bi ci lu mu ne bu fekkee dëgg-dëgg amul ku ko kidnappé ñoom war nañu xam lu xew parce que kidnappé wuñu beneen xale bu jigéen bëri na ay sénégalais yi ndax fii Paris kenn laalu leen pourquoi Diary Sow la ñuy laal donc am na lu xew lu tax moom muy disparaître lu tax ñenn ñi du ñu disparaître donc am na lu xew donc pour wax leen ni na sénégalais gu ne fu mu mënti ne na jël ay responsabilités wu mu engagé wu ci combat bi il faut que yéen ñëpp ngeen manifester ngeen wane ni xale bi disparition am da leen laal et que bëgg ngeen mu feeñ le plus rapidement possible parce que bu fekkoon tey doomu États-Unis wala Angleterre wala beneen réew wala France mii sax fii boo xam ne xale bi fii la réeree bu fekkoon seen benn citoyen moo disparaître billahi wallahi tallahi rajo Sénégal yi yëpp dinañu sonné bulletin d'information bu ne tout le temps dañ ci wax. Je me rappelle très bien ay touristes français wala espagnol yu demoon Casamance gars yi kidnappé leen
même ñu nekk bitim réew espace européen fu ñu toog loolu mooy doon actualité bi toute la journée xanaa ñoom ñoo ñu gën a doon nit ñoom ñoo ñu gën a doon ay nit wala ñun ay mala lañu déet loolu duñ ko accepter donc pour wax leen ni état bu sérieux dëgg lii xew ci xale gi bu fekkoon état Sénégal dafa sérieux dëgg war na mën a wàccee ab bataille bu féroce fii France médiatiquement pour que ñëpp xam ni am na lu xew mais Facebook la sénégalais yi nekk di manifester jaari sow alors que am na fi yeneen procédure yu gën a pragmatique yoo xam ne état Sénégal war na ko mën a emprunter pour ñu xam xale bi si fu mu ne parce que léegi mu mot presque 10 jours gisuñu ko si jigéen xale bu jigéen xamuñ si lu mu ne da ngeen defe ne loolu dafa logique léegi ñi bëgg a bàyyi combat bi si loxo ay étudiants yoo xam ne ñu si gën a bëre ñu ngi yor ay problèmes yu sérieux fii seen situation taxul dox noonu rawatina ci Covid bii nii booy yooyu la ñu bëgg pour booy dem wut jaari sow ñoom état Sénégal lan mooy seen njëriñ ci loolu lan mooy seen devoir ci loolu ñoom ñoo xam ne tey ñoom ñoo jël xale bi defaral ko procédure pour mu ñëw jekkali jàngoom fii ñoom mii taxaw ñu ne ko moom mooy meilleur élève ba ñëpp applaudir ko mu wane boppam parce que moom moo ko mérito référence la ci système éducatif sénégalais yi référence la ci lépp ci ñun pour suba ñuy war a jàngee bitim réew état bi nan la munee jël xale gu mel noonu jox ko autorisation de sortie du territoire te encadré wu ko loolu mooy premier défaut bala état Sénégal gi def te Diary Sow exemple la ci parce que ñun xam nañ nu mu demee état gu sérieux nan ngay munee bàyyi say matière grise say intellectuel ñuy gënd ci réew mi nga jox leen autorisation sortie du territoire ñu dem beneen réew war a dem di fa jàng doo leen encadré doo xam ci lu ñu ne doo gëstu seeni affaire xamoo sa noo leen di exploiter pour ñu mën a njëriñ réew mi dama leen di jox benn exemple boo xam ne yàgg naa leen ko jox chinois yi ak yeneen dëkk yi yeewu yëpp seen étudiants yëpp ay espion lañu dañ leen di envoyé ci ay dëkk pour ñu dem defi formation mais bu ñu eggee ci dëkk yooyu état gi moo leen di contrôler da leen di jox ordinateur jox leen bourse bi sous forme de salaire étudiant googu lépp loo xam ne day njëriñ réewam ci dëkk googu da ci def compte rendu du ko envoyé dëkk yooyu noonu pour que ñooñu ñu mën a xool nan la ñuy mën a exploiter dëkk yooyu pour ñoom seeni économie pour ñoom seeni réew nu muy def ba développer sauf suñu réew yi nekk Afrique rawatina Sénégal étudiant sénégalais day gënd suñu territoire dem di jàngi beneen dëkk du nekk ci conditions yi baax duñ ko jox bourse duñ ko jox aide duñ ko loger normal duñu xam sa si lu mu ne duñ ko encadrer xool leen Diary Sow meilleur élève du Sénégal xamuñu sax ñoom ci lu mu ne kooku fu muy añee fu muy reeree fu muy ndekkee fu muy fanaanee ñun dañ ko waroon a contrôler ba nu muy paree jàng ba muy dellu si Sénégal parce que lan la ab avenir u Sénégal la suñu yaakaar la dañ si waroon a teg suñu bakken comme doomu Sénégal yi jàngee bitim réew yépp ak doomu Sénégal bu dem bitim réew di fa wut tey gis ngeen ni Sénégal tey émigré yi nekk bitim réew immigré ñoom ñoo yor économie Sénégal ñoom ñooy gérer dépense foyer yi bëre mais ku si dee day mel ni ab mala moo dee bitim réew man loolu daf may métti tout le temps saa yu ñu assassiné sénégalais bitim réew rek état bi benn semaine la ci wax mu clôturer dossier bi c'est comme si ab xaj ab mala moo dee c'est comme si ab ganaar moo feebar ci yoon bi mu daanu dee mu jeex quoi loolu état gu sérieux du ko def donc gis nga nit pour ñu ne sa citoyen am na représentativité am na image bu positive ci yeneen réew yi yow état gi ci boppam yaa ko war a njëkkee wane ci comportement la yow yaa ko war a njëkkee wane ci procédure ci diplomatie yow yaa war a encadrer sa peuple yow yaa war a chaque fois sa citoyen réew su amee problème ci benn dëkk nga manifester wu houleusement de façon pompeuse responsable et pragmatique réaliste et symbolique très symbolique même ñi xam ne dëgg-dëgg lu xew par rapport ak sa citoyen réew neexu la en tant que état mais du état Sénégal ambassadeurs yi nekk fii yëpp ñuy jël suñu koppar di leen fay ba di fay seeni njaboot consulat yi ñu fa nekk fees ñu leen di fay lan mooy seen njëriñ xanaa dañ leen fi teg pour defar passeport ak ay extrait ak ay signature ay cachet kese loolu boo tax ñuy fay la c'est inadmissible lu xew suñu réew ci wàllum diplomatie
chaque année doomu Sénégal wala chaque 6 mois mu dee bitim réew comme ab kaña moo dee quoi mais nañu waxante dëgg chaque année doomu Sénégal day dee si réew yi nekk dëkku nasaraan yi mais comme ab mala moo dee mais ñun suñu yaram warul daw ci loolu kon war nañu changer suñu ambassade yi joxaat leen beneen image joxaat leen yeneen responsabilité ñu dolli fa rigueur pour ñuy veiller si seen citoyen réew fu ñu mënti ne parce que sinon man mii ëllëg mun nañ ma kidnapper man mun naa dee suba fii ni ñi rey ma état bi du si lijjante dara ak keneen état bu irresponsable moo ñu yor ñu ñëpp